sunu boroom wàccee ñu ci nattu mu di feebar bii di lëmbe réew yi àdduna yëpp yàlla muccal ñu ci jëlee ko ci àdduna ba tey ñaan ko itam mu jéggal ñu ñaan ko mu jéggal ñu ci mbooleem lu war a tax mu teg ñu nattu ci jéggale boobu ci lañ bëgg waxtaane tey di wàllu ak tawba mooy tuub ci wàllu jéggalu sa borom ci loolu kon lañ bëggoon waxtaane tey mooy loo xamante ne jullit bi warul di teqalikoo ak moom muy tuub ndax koo xam ni dañ laa bind jëwbule ci àdduna sant la ay mbir tere la ay mbir nga toog yiñ la sant mënoo ko matale yiñ la tere itam parewuloo pour bàyyi yëpp kon fexeel ba taqoo ak tuub mooy fexeel ba di taqoo gannaaw ba nga devoir mënuloo ko gannaaw ba nga waxee ni say devoir mënoo ko matale kon fexeel ba na ngay taqoo di jéggalu ba pare yemuloo ci wax ni say devoir mënoo ko matale waaye da nga ko ñàkk mën matale ba pare teg ci di tooñ kon yow waroo ci yoon waroo teqalikoo ak tuub waaw alquran dafay wax ni wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara ne dañuy jéggalu sunu borom ndax moom aji jéggalaakoon la dañuy jéggalu sunu borom ndax moom jéggalekat la Seydina Umar ibnul Xattaab dafa wax ni ci solo boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne yàlla daal tuubug jaam bi li mu def ba war a tax mu jug di jéggalu boroomam feek mi ngi dund ruuxam bi jéggeegul booleem bi ruuxam bi jéggeegul baatam fekk loolu mi ngi am rek bis bu jéggaloo rëccu lim doon def ci charte tuub bi yàlla mën na koo jéggal kon loolu loo ciy déggee fekk ruux bi jéggeegul baat bi liñ ciy déggee mooy ni yàlla dina nangu tuubu jaam bi fekk kon mi ngi dund ndax jamono boobu jamono biñ demee bay war a dindi ruux bi su tuub bi yéexee ndax instant bi ñuy dindi ruux bi jamono boobu lay xam lay biir ci moom lay leer ci moom lan mooy mujjuwaayam ndax mujjuwaayam yërmande lay doon wala ay tiitaange lay doon wala ay tartar lay doon kon su boobaa kon jamono boobu su fekkente ni dafay wax dafay tuub bi kon du mën a wér su fekkente ne dafay wax itam ci jamono boobu ne gëm na yàlla ngëmam gi du mën a wér ndax charte tuub daf ci bokk dogu ci bàyyi mbooleem bàkkaar bu war a tax nga tuub kon soo demee ba ñu war a dindi sa ruux nga di tuub ci jamono boobu su boobaa kon tuub du am njëriñ ba tey itam tuub bokk na ci li koy màndargaal ñàkk noonoo ci mbooleem nit ñi kon tuub kon jullit bi war koo yéexe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dafa am bés jibril alayhi salaam ñëw ci moom ni ko sa borom mi ngi lay nuyu ma amoon benn message bu ma la doon jàllale mu ne ko ci sa xeet képp koo xamante ne njëkk muy faatu tuuboon na lu tolloog at mooy balaa mu doon faatu lu tolloog at tuub na ko
mboolem lu mu defoon ci ay bàkkaar yàlla dana ko jéggal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Jibril alayhi salaam mu ne ko ak bëri na ci sama xeet ndax nootuk sàggante, ndax sama xeet dañoo sàggan, seeni mébét itam dañoo bëri. Jibril alayhi salaam demaat ci sunu borom dellu si waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sunu borom nee na léegi wàññi na ko mu nekk weer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat Jibril ne ko weer dafa bëri ci sama xeet. Jibril demaat sunu borom wàññilaat ko mu ne ko léegi sunu borom nee na ku tuub njëkk fan jóge na ci at, jóge ci weer, ñëwaat ku tuub ci bés bi yàlla dana ko jéggal. mu ne ko ba tey bëri na. mu ñëwaat demaat ci sunu borom waxaat ko ne ko demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wax ni ku tuub lu tolloog waxtu, mu ne ko ba tey itam bëri na. kon loolu yëpp ngir sunu borom yàkkamti bi mu yàkkamti ak bëgg gi mu bëgg ay jaamam di tuub jëm ci moom. ba tey itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba léegi waxtu bëri na. comme Jibril nag bi mu demaatee ci sunu borom mu daal di koy wax ni mu ne ko sunu borom mu ngi lay nuyuwul na ko waaye mu ngi koy nuyuwaat ne ko ci sa xeet képp koo xamante ne wéyoon na dund na te mboolem dundam ci mooy yàlla la ko def te delluwul ci mooy yàlla googu tuub ci, moo xam tuub na ko ci at, moo xam tuub na ko ci weer, moo xam tuub na ko ci fan, moo xam tuub na ko ci waxtu, feek ruuxam bi àggagul ci booleem bi, feek ruuxam àggagul ci baatam, mu war a faatu. bis bu ci tuubee sunu borom dina ko jéggal mbooleem lu mu defoon ci ay bàkkaar. sunu borom dina ko jéggal mbooleem lu mu defoon ci ay bàkkaar. kon loolu kon ngëneel bu rëy rëy la ak waare la itam bu rëy ci jullit bi mu taqoo di tuub, ndax mbir la boo xamante ne li tax ñu la koy sant mooy objectif bi kenn xamul kañ lay jot. ndax bu ñu la waxee tuub rek mooy ki la koy wax daf lay fàttalikuloo dee, ndax sunu borom waxul kenn dara, wax na sax ba pare, ndax nee na dee kenn xamul fan la ak kañ la, kon loolu wax na ba pare. waaw Seydina Omar ibnul Xattaab dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dugg ci benn këru benn waa Ansaar, fekk na jamono bi muy dugg ci kër gi borom kër gi dafa nekkoon ci diggante dund ak dee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko tuub ilallahi, ne ko tuubal jëm ci sa borom. mi ngi woon daal ci jamonoy njàqare tiit. kooku nag mënul woon tuub ci làmmiñam, mooy làmmiñam dafa mënu ci woon wax daal, mënul woon wax ci làmmiñam. mu daldi jël ay bëtam aj ko ci asamaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi muuñ. ñi fa nekkoon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa sa muuñ gi lan moo ko waral. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal da wax ni ne kii tëdd nii feebar dafa feebar ba nga xam ni làmmiñam mënul tudd tuub, mënul jéggalu boromam ci làmmiñam. mu daal di jël bëtam jublu ko ci asamaan ngir junj ci ak jéggalu. mu daal di rëccu ci itam ci xolam li mu doon def. sunu borom wax ni yéen malaayika yéen lay wax
ne xool leen sama jaam bi kat dafa lottu ci mën ma tudd jéggaluma tuub ci lim doon def ndax làmmiñam feebar bi téye na ko mu daldi junj ay bëtam ci asamaan daldi rëccu li mu doon def ci xolam maa ngi leen di xamal ni tuubam gi du tuub guy sànk rëccu bi mu def ci xolam itam xam leen ne yëg naa ko du rëccu bu ñuy pertal daldi wax ni seede leen yéen ñii malaayika yéen lay wax daldi leen wax ni seede leen ni jaam bi tëdd ba mënul tudd ci làmmiñam ak jéggal di rëccu ci xolam seede leen ma ni jéggal naa ko ay bàkkaar kon ndeke li nga ciy déggee ni tuub du wees di nga gis ci àdduna koo xamante ni mu ngi topp alal di topp bànneexu àdduna bés bu nekk mi ngi bëgg di évoluer ci li mu nekk bés bu nekk mi ngi bëgg di évoluer ci li mu nekk boo far fàtte yàlla su boobaa kon loolu da lay dugal ci alkande yàlla na ci yàlla musal nit ki dafa war di taqoo tuub dafa war di taqoo di jéggalu boroomam kii feebar ba lott ba mënatul def dara ci làmmiñam yitte gi ma am ngir tuub ci sunu borom rek tax na sunu borom seedaloo malaayika yi ci ni jéggal na tuub itam am na ñeent mbir yoo xam ni nit ki nga xamante ne dafa tuub ci la ñuy xamee ndax moom tuubam bi lu ñu nangu la wala lu ñu nanguwul la lu wér la wala lu wérul la nit ki nga xamante ne dafa tuub nit ki nga xamante ne dafa tuub kooku làmmiñam daf ciy tere mboolem ay xeetu desit ci ay wax nit ku dese daal ay wax yu amul solo doo ko ci fekk mukk nit koo xamante ne tuubam wér na doo ko fekk itam place boo xamante dañ fay jëwee wala ñu fay rambaaje wala ñu fay fene doo ko fa fekk boobu mooy bu jiitu mooy làmmiñam da koy wekk da koy fekk ñaareel ba itam ci ki nga xamante ne li ñuy xamee ndax tuubam wér na doo ko fekk moom wala doo gis ci moom iññaan ci xolam wala muy noonoo nit ñi mooy dafay nekk nit ku woyof ñetteel bi itam ba tey ki tuub mboolem ñi nga xamante ne dafa daan àndandoo ak ñoom ñuy ay àndandoo yu bon dootul deseete kenn ci ñoom koo xamante ne dina xaritooti ak moom mooy mboolem ku mu daan àndal ci lu bon dafay mujj teqalikoo ak moom ñeenteel ba tey dafay nekk koo xam ne dafay waajal dee dafay nekk koo xamante ne dafay rëcc fu mu toll bàkkaar yi mu doon def di taqoo itam di jéggalu li mu doon def ci lu jiitu woon ci ay bàkkaar di farlu loolu ci topp sunu borom di farlu loolu di topp sunu borom kon ñeent yooyu ci la ñuy xamee ndax ki tuubam bi wér na wala wérul nangu nañ ko wala nanguwuñ ko ñeent yi mooy kon làmmiñ bi dana ko wekk iñaan du nekk ci moom xarit gu bon du nekk ci moom du ko àndal dina nekk itam ku farlu lool ci di waajal dee ci di toppatoo ni muy jaamoo borom bi sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ni suratu tahrim ya ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan léegi tuub gu sell googu mooy lan liñ ci namm mooy tuub gu dëggu gannaaw ba nga tuubee itam nga sellal sa diggante ak sa borom Omar ibn Khattab dafa musa laaj dañ koo musa laaj lan mooy tuub gu sell mu ne mooy waay soo xamante ne dafa tuub ci mboolem jëf yu bon yi gannaaw ba mu tuubee pare mu dëggu ci ni wax ci làmmiñam fas ci xolam ni mboolem jëf yu bon du mu doon def dootu ju dellooti ba abadan Ibnu Abbas moom lim ci déggee ci tawbatan nasuux lim ci dégg mooy ni
mooy tuub goo xamante ne da nga koy fas ci sa xol, làmmiñ wi di taqoo di jégalu sunu borom, yéene itam ci ni du dellooti ci ak bàkkaar. liñ ciy déggee mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni su fekkente ne loolu amul, Yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xamante ne dafay taqoo di jégalu sunu borom chaque jour foo ko fekk mi ngi wax astaghfirullah astaghfirullah, te moom mi ngi nuuru ci ay bàkkaar bu jug ci ay bàkkaar, ne kooku dafa mel ni ki kuy saboote yàlla. gis nga kon tuub kon dañ ci war a déggee ni boo ko defee bul dellooti ci li nga doon def, ndax chaque jour booy wax astaghfirullah ba pare demaat di tooñaat ki nga doon jéggalu, soo boobaa kon dafa mel ni ki ngay jéggalu da nga ko respecté wul. ndax boo ko jëlee misaal ci, ndax yàlla ku bëri yërmande la, boo ko jëlee misaal ci wàllu àdduna, employé boo xamante ne weer wu nekk patron convoqué ko, averti ko, mu jéggalu demaat, patron jéggal ko, kooku bu yàggee yërmande bi sunu borom am, patron am boobu amul loolu. ndax sunu borom loo ko mën ci def yow fexeel bay taqoo di jéggalu, waaye fexe ba tey bañ di delluwaat ci loolu, ndax sa patron bu la xasee ba dàq la, waxuma du la jëlaat, waaye du doon lu yomb, te sunu borom yërmandeem ëpp na lool. waaye nag boo demee ba saboté ko nag moom boo moytuwul li ngay mujj dugg ci ñi nga xamante ne sunu borom daf leen seytaan, da ngay mujj dugg ci ñi nga xamante ne sunu borom daf leen seytaan. kon tuub kon boo ko defee bul nekk di delluwaat, ndax booy effacé di bind di effacé di bind, loolu zéro lay mujj nekk, kon loolu baaxul. am na benn waay bu ñuy wax, bu ñu jëlee ci Thabit ibnu Bannaati, dafa wax ni moom Iblis seytaane yi nga xamante ne sunu borom da koo rëbb, aaya boobu bi mu wàccee dafa taqoo woon di jooy. bi yàlla waxee ne yaa ayyuha alladina amanu tubu ila llahi tawbatan nasuhan, ne dafa wax ni aaya boobu bi mu wàccee Iblis dafa taqoo woon di jooy. Seydina Abubakar radiallahu taala anhu dafa wax ni jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi wax ni na ngeen taqoo laa ilaha illa allahu ak di taqoo astaghfirullah, nee na ngeen ko di bëril, ndax Iblis laanatullahi alayhi dafa wax ni man nit ñi dama leen di alak ci ay bàkkaar ak ci ay moy yu ñuy def, waaye ñoom itam dañ may alak ci tudd ji ñuy tudd ci seen làmmiñ laa ilaha illa allah, di ko bëril muhammadu rasulullah ak di bëril astaghfirullah ci seen làmmiñ. kon foofu la, waaye nag mu waxaat ni mu ne gannaaw ba ma xamee loolu ci laa wëlbatiku alak leen ci seeni ay bànneex, ba ñoom ñun yaakaar ni sax ñoom ñu jub lañ. ndax di nga gis ci àdduna koo xamante ne donte ne sax mi ngi dem di julli, mi ngi taqoo di wax astaghfirullah, waaye bànneexam da koo noot, mënul teqalikoo ak bànneexu bakkanam. mooy bés bu nekk mi ngi dem di julli ji, yaa ngi koy gis ci jàkka ji, waaye guddi bi nekk yaa ngi koy gis ci baar yi, yaa ngi koy gis ci palaasu carte yi, yaa ngi koy gis ci palaas yu bon yi, yaa ngi koy gis mi ngi def lu bon, yaa ngi koy gis mi ngi, da ngay xam ne kii bànneexam da koo noot, mi ngi tooñ nit ñi waaye mi ngi dem julli, mi ngi jël alalu nit ñi waaye mi ngi dem julli, kooku bànneexam da koo noot. kon Iblis foofu nañ ci bàyyi xel bu baax ni mën na la fa gañe donte ne yaa ngi taxaw ak astaghfirullah. ba tey itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dafa musa dem ci sunu borom ne ko, Iblis mooy wax mu ne maa ngi gëñ di waat ci sa tedd nga
mu ne du ma deñ mukk di beewloo sa ay jaam, di beewloo doomu aadama yi du ma deñ mukk di leen beewloo fekk seen ruux mu ngi fekk ñu ngi dund daal. yàlla tontu ko ni ko xamal ni itam ni nga taxawoo di leen beewloo man itam maa ngi gën ci sama tedd nga di gën ci sama màggaay yow mi nga xamante ne dañ laa rëbb duma dañ mukk di leen jéggal feek ñu ngi jéggalu. kon ñu yemale ko foofu beneen ñoom. wa maa tawfiiqi illaa billaah wa tawakkaltu alayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu def ci beneen ajjuma bi di ñëw charte